sama gars j'espère que vous allez bien président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe na ndigal ngir ñu càmbaral ko li ñuy jàng ci l'école yi ci Sénégal ak ni ñu koy jàngee maanaam système éducatif bi yëpp ñu càmbaraat ko. Amadou Mame Diop président assemblée nationale nee na la gouvernement bu es bi yóbbu foofu commission ad hoc ca pencum ndaw réew ma ñoom duñu ci def dara ndax séparation des pouvoirs la ñuy woote assemblée nationale pour contre pouvoir. Guy Marius Sagna mer bu futt dal ne taxawaayu député yi jubluwuñ ci lenn lu dul saboté liggéey gouvernement bi fi ne. Gouvernement bi fi ne eurobond 450 milliards yu ñu ne dañ ko leb Sénégal géngante bee ngi am maanaam ñii ne nañ régime bi fi nekkoon ñoo ko leb am na ñu ne régime bu ees bii ñoo ko leb ngir doxal réew mi. Li wér te wóor mooy Adama Faye rakk ci Marème Faye Sall groupe président de la république yoon teg na ko loxo ci wàllu suuf suñu ne da ko doon luubal ba ñu jox ko ci 110 millions war a yegg ci 300 millions daal bon mu nga ca loxol yoon googee Cheikh Bara Ndiaye dana fa wuy ji tey convocation bu Marie-Thérèse Faye def ko waaw coppite nag am na ca Sénélec sensé nañ directeur ba Petrosen ak yeneen kër yu bari daal waaw ngir loola yëpp mën a yemb waaw Amadou Ba pattam gi ak ceelaaram gi ndakate ay jege ñaaleem ca biir APR dafa am ci ñoom ñu ko wóoluwut Madiambal Diagne nag nee na état bi fitna wi mu teg presse yu nii moom daal moom munta fay moom boo état bi nañ tëj ab entreprise am rek waaye moom munta fay seen si jigéen suy tënj lañ fekk ca suuf fañ koy defee jaxal ya 10 kilo yamba ca Pikine la noonu yàlla may kenn dal ak jàmm allez